fa dee am itam xam nga ak Madina al Munawwara yi xew ci àdduna bi foofu la gën a néew mu amu fa de waaw néew mu amu fa de ak it ñi xale yi def événement am ci biir politique bi xale yi ci occasion wu di def naka sudul noonu est-ce que seeni leader ñoo leen ko sant est-ce que seeni leader ñoo leen wax ni taalal yi fi jàmbur sàccal yi fi jàmbur dëgg la sàcc moom am na fu nekk màkk sax am na fa ndax asaariqu wa saariqatu waaye faqtahu aydiyahuma jazaan la yàlla wax loolu daa xewul fii rek Serigne Touba moo am loo xam ni ixtasani lahu bi ma lam yakuni wala yakuni li si waaye bikku ni moo tax buñ nee diw ray na itam du tax mu raylu ndax dafa am lu ma ko soppee dafa am lu kenn amul bu ñu nee diw sàcc na it du tax mu dagg lu loxoom moom ko tedd ki foofu la yërmandeem tollu loolu moo tax li mu daj lépp ak fi mu jaar yépp ba mu ñëwee nag liñ ko doon def lépp mu baal ñépp waaw kenn jéemut a topp tànkam waaye dafa jàngale bàyyi fi li mu jàngale mooy bonne intention bonne parole et bonne action niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatul xayr ànd ak constance loolu la jàng léegi nag comme ñun dañoo lompañ suñu kem kàttan fi suñu niveau suñu dimension foofu la ñuy waaye nañu jéem c'est l'intention qui compte nanu jéem rek ndax dëgg la yàlla mooy baaxal mooy jubal gaa waaye Sëriñ Tuubaa dafa daan signé wasalaamu ala man ittabaal huda jàmm doonu lu ñuy ñaan ab dëkk la daa am yoon wu fa jëm ba bëggee dem muslaat jaar yoonu rimbax doo yegg loolu moo tax ñu ni bis bi mënuñu cee ñàkk a wax ndax xew-xew yi am ci politique beeg violence bii am dëgg la xale yi koy def sax dañoo minoritaire am na organisation boo xamante ni bi bu amee te islam fekk espion la te bu ko xamee ci baatin itam da ko ciy bàyyi da ko ciy bàyyi ñu koy observer dëgg la bu rey jotee nag dinañ rey waaw bu punir jotee itam dinañ la jàpp nañ la kii waaye yooyu yëpp Serigne Touba mi donnu lépp nag moom xool leen yërmaane ji mu indi ndax ku tedd ki bañ leen nekkatu fi ñu yóbbu ko Touba ak léegi ndax dégg ngeen ñu reyante ci ak xilaafa ndax kenn mës na ko dégg te am na ginnaaw yonent bi am na kon bu nee am na lu kenn amul bul ci génne kenn ixtasani la wax laahu bi maa lam yakuni te wala yakunu li sa waay bi amul woon te duutu am li mu am moom illa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin gis ngeen tant que système colonial bii ñun ci la ñuy gouverner suñu réew yii kenn mënu ko fee jëlee dama bëgg sama baat ca kaw ñu dégg ma faw complexe bi ñu jël ko teg ko fee xam ne am nañ koo xamante ni bi moo ni amarani rabbi bi an musarriha bi an na ni malazun wa mafsohun fa man araada alxayra fii kilta yi daare ni fal yelus bii fekkoon daf koo wax rek yem ci nga ne waaw waaye dafa def lu tuur ànd ak ñoom fu nekk ñu def ko lu nekk jéemal ko lu nekk luñ ko jéemal tey réussir ñu balaa ëllëg ñu fanaanoo dañ ko war a jéemal ca ëllëg sa toujours nee na day jàpp ni lii ñëw suba mooy gën a metti lu tey la waral ci bisu samedi mu ne axriji adaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqmatik
te bi ñu koy mettre au poteau fu mu toll mi ngi taalif du caagee na day bàyyi ba jël plume bi ak encre bi rek déedéet fu mu toll même bi ñu ko taxawlee di ko mettre au poteau mi ngi taalif ilayka an hayta masiri yaa ahad lay wax yàlla sama démarche ci yow rek laa jëm waaye nag waxut tali maa laa yarahu man jahad defal nga ma loo xamante ne bii koy weddi du ko teg bët jaar foofu yépp ak ñoom ba ni ma leen ko waxee léegi rek ñëw fii mu wax na lu leer wax na nu sunu der bu ñuul bi kontul li ci xol bi ak li ci bopp bi moo compte c'est la compréhension qui compte fa lay su yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahm mu wax na ko ñu war a ñeme benn doctrine bu bees ñun Sénégal ci ay réformes ñu war a ñemee le réalisme africain pensée boo xamante ne bi ci un africain un sénégalais un saint de Dieu ci la jógee def ko réceptacle sukkandiku ci pourquoi pas li kulli shay'in ajal humuril insaan ya'muru bi tadrij dund ay étape la étape bu nekk ak la mu laaj nit ku nekk am nga ñetti étape yoo xam ne bu ci ne mën nga caa wuy ji sa borom waaw en première étape boo dimul deuxième étape bi bu ñëwee boo dimul troisième étape bi mënoo koo rëcc imaanan wa islaaman wa ihsaanan kooku programme la ci vérité absolue moom nag la ko yàlla jox maddaliyal xaqul mu béenul xaqa wa bil xiyaaral ulama a raqa la wax ba nekkee savant ba noppi nga koy soog a soxla moom ku tedd kii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga am ko ci réew mi di def sunu yi nii def mel ni dëndul bàyyi xel dee ba'dal mawt pouvoir yàlla rek moo ko am waaye lan la wax mulku ilahiya gadan li zaati walay sa yan hu dararun li zaati gis nga ñii la ma waxoon tubaab ya ak tubaab yi nekkul ci po bi ci mentalité la nasaraan waaye lañ leen waxoon mulku ilahiya gadan li zaati le souverain du Seigneur de mon Dieu m'appartiendra demain waaw te boobu boo sam dafa spécial bokkut ak souverain yii déedéet parce que bii daf ni yàllaahu yaa waasihu yaa zal mulki wahabtali muxjila ahlil mulki nee na ko yàlla yow mi nekk fépp yow mi moom souveraineté yow mi moom souverain yaa ma jox loo xamante ni bi dafay gàcceel ñi nga ko jox ñëpp ñi nga jox nguuru àdduna ñëpp man bi nga ma jox dafa koo gàcceel waaw ni ko chattaana ma bay na lesi xadd hazu ndax ñoom bi nga leen jox dañ ciy xiiroo ko ŋaayoo ko xëccoo ko rayante ko turante dërë bu bay na ma husu wa ma ahazu par rapport ak man li nga ma jox waaw basé wu ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri waaw jazaan wa sawaban waaw moo tax comme le bien de tous les temps de tous les jours de tous les semaines de toutes les semaines maanaam fu yiw nekk rek yàlla jox na ko ak ci waxtu wu mu koy génne ndax suñu borom malaayika yi bu ñuy séddalee du ñu juum malaaka du juum na ngay def ni ku la bëgg a jox ñaari junni far juum jox la junni wala yooyu déedéet malaaka du juum waaw ndax dañoo maîtriser seen liggéey am du ñu juum waaw te lu ci nekk waxtu wi ñu ko war a def du ëpp du yées te kat li gën a yéeme mooy benn malaaka buy xëy xool lawhil mahfuus xool li nga war a def ci journée bi te doo ziyaare ji Tuubaa dellu amul du samay wax di moo ko wax chakarani inda jamihi jundihi mus xasadu ziyaarati min hindihi night and day loolu mooy li yéeme malaaka li mu bëgg a def gisoo avion du dañ naan avion bi dafa tardé mu yéeg ba ca kaw mu rattrapé heure bi xanaa loolu malaaka ko dàq loolu moo tax waa politique bi li ci kanam mooy dara li xew da ko nuuru rek day nuuru dara waaye du dara dëgg la dañuy bañ may codé waaye faw may codé waaw ndax itam nag xel moom li muy jariñ mooy ñu ne la lii baat bi nangam la tudd
nga xool ba xam baat bi lan la mën a jariñ ak lan lay jur bu du loolu xel du liggéey waaye bu ñu leen leeralee lépp te ngay borom xel am na ñoo xam ne dañu may dàkkaafu naan fa xel ba mu leer ma luy loolu xel ba mu leer li may wax day leer naññi ku mu leerul ci sa bopp yaa war a xoolaat sa bopp li ma wax dafay leer gis nga muy Macky woo Idrissa Seck ko dama ne woon du ma tuddi tur mais mënu ma leen ñàkk ba ñu tudd Macky Idrissa Sonko Khalifa ñoom ñëpp daal de mënumaa tudd ñëpp nag waaye day am ñoo xam ne ba leen tuddi yóbbaale nañ ñi ci des waaw ñi ci des da ngay jël parce que tur woo gis dina am miim wala mu am waaw wala faa ñi ci des ñëpp da nga leen di dugal ci case yooyu ma leen di invité ci le réalisme africain ci alxadimia ndax man maa devenir gis ngeen gouverneur général ba ngeen daan dégg bi ñu amagul indépendance Serro balaa jël suñu tool xam nga général Kara rek la ñuy wax déedéet gouverneur général dal xadimia te mi ngi sunu kanam te bu ma wax ji sàppee man am naa sama constitution bu bees mi nga ma denc gis nga seen yi ñuy def bu ñu ko bàyyiwul Sénégal cooli na bari ca kanam waaw ndax man ñaar fukki at ak ñaar laay nangoo am donte maa ngi waaj a boucler 70 yi itam lank laay def 22 ans laay nangoo am ndax leader laa du ma sëriñ li ma man sëriñ mënu ko li may wax sëriñ du ko wax li may def sëriñ du ko def tey nag man la neex ma solo ni Amine bëggoon na maa dugal ci geneen colo ma ne ko bàyyi ma tey rek ma doon almbuuda fi ñu toll réew mi defe nañ ne am nañ problème mais problème amagul mooy bu ñu gàntalee li may wax loolu mi ngi ci kanam il faut ay réforme am soxlawuñu fi ay élection yi nañ ko soppi def ko élection yi bu naree am nañu ko soppi def ko référendum laaj Sénégalais yi ba xam d'accord nañ ci projet de société ku tedd ki le réalisme africain wala déet est-ce que d'accord nañ ci constitution bi ñu soppi ko wala déet ah soxna si yéen yéen di wax dëgg yàlla yéen de bëgguma leen wax dara waaye daal yéen ñaar ñii laay wax bëgguma leen wax dara de waaye wax dëgg yàlla ndax di ngeen a bàyyi seen lépp ñëw fii moo tax waaye xam nga yéen métier malaaka ngeen yor yéen xam nga bu ñuy wax liberté rek kër bu bàyyi leen ko démocratie ñu bàyyi ko gaañ yi ñoom mag yéen liberté nañ leen ko bàyyi parce que métier malaaka ngeen yor vous êtes très dangereux waaw métier malaaka la ngeen yor yéen ak médecin yi métier malaaka ngeen yor moo tax man toujours dama leen di respecté moo tax ñi ëpp ci yéen dañuy mën a gént waaw loolu kay Modou Mbacké leen koy wax ñun daal soxlawuñu élection fi ñu toll ndax bala nga ne naam ne fa nañu fexe ba xale yi dal ñu fexe ba wax ak Ousmane Sonko fexe ba wax ak Macky mi mu ko siqal ak collaborateurs yi Macky te nag xadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq la ko tedd ki wax ca wakkaana xaqan wali ilahi kasa saq yihi dahaq gis nga dëgg moom bi mu fekkee lu dul dëgg rek martub dëgg la jël na ko mu ne tasaat nanu ko nangu dëggug yàlla gi moom la ko jox Serigne Touba la ko jox ñun dëgg ji mënu jox day soppeeku ndax nee na nu Jibril nee na nu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bu soppi jotee nooy soppil suñu bopp li nu bëgg a soppi ñun mooy constitution bi waaw li nu bëgg a soppi mooy turu président de la république muy tudd gouverneur du Sénégal wala nanga wala gouverneur de la nation wala nanga ma ki nanga ñun ay réforme la ñu bëgg année prochaine soxla wu ñuy élection bu ñu demee ba ne élection day am nag nañu nangu ma bokk amul jàngul tubaabat du lool 81 léegi day bëgg a yàgg waaw bàyyee na lil alim wal xabiru tabb yi na man tadd biiruhu tadd biiru waaw discernement mu am solo xam ki mën ak ki mënul bari na luy sooxee ci état mooy da ngay jox ab liggéey koo xam ne mënu ko te loolu ñàkk a topp dëgg a tax waaye mbir yi daal wax dëgg yàlla buñ bëggee mu soppeeku te aw yoon nañ ci boole religieux yi bu fekkee dëgg rek la ñuy wax waaw
man nag fas yéene naa d'accord dialogue baax na lool ñoom ñi ngi commencé dialogue ci après midi bi Cheikh Mbacké sama doom moo ma fa war a teewal waaye dialogue dafa am lu ko gën a baax loolu dinañ ko waajal te penku lañ koy defee waaw benn collégial boo xamante ni bii luy nuru assise internationale ñu fay def bu ñu paree ci li ñuy def jël le réalisme africain expliquer leen ko ba mu leer nañ intellectuel moom boo ko joxee document bu ko liiree léegi nag bu ñu nee li fi tubaab yi indi woon képp ca la ñuy nekk ñun suñu jaan wàcc waaye bu boobaa de man buur bu xonq cooy laay doon Touba Choukouri waaw ak sama autonomie ak samay soldats am ay gendarme am ay gémi lépp laay am bu ñëwee li may wax man du fi musaam bu boobaa nag la problème di am lii daal laa ni woon faw ma jàllale ko bu ko defee nag lu waay bëgg a laaj ma ko laaj. waaw bismillah. waaw. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. dañoo amoon benn laaj bu ñuy laaj. bu weesoo li nga fi wax yëpp ci actualité li xew ci réew mi. am na benn actualité bu xew biir Touba. Touba oui. lu fa xew. ñu gis ni am na koo xamante ne ñu wax ni dafa sàpp ay xale. bu tolloo ñaar fukk ak juróom-ñaar. loolu moom la concerne bul eggale ndax duma ci tontu loolu moom la concerne man dama bëgg luy jariñ askan wi fii nu toll waaye koo xamante ni bii ku ñu ne day éduquer mbaa ñu ne day jàngale defu njaaxu moom ñu ma koy laaj fii ma ciy wax du ma def loolu non non je ne le ferai pas man li may def mooy fii réew mi toll nan la ñuy def ba réew mi jag man looloo ma intéressé xale yi ay pépinière xale yu ndaw yi nañu leen tàmbali yar ci kër yi wax naa ko ci début bi man kenn mënu maa dugal ci njaaxum di ma laaj fi jàmbur du ma ko nangu bu doon loolu xanaa kon ma ni Sonko lii Sonko la ma ñëw bu doon loolu kon xam nga bu doon loolu kon ma tàmbalee ci Sonko yem ci moom Ousmane Sonko ah bu doon loolu ma tàmbali bu doon waxi jàmbur rek man mën a tàmbalee ci moom yem ci moom mën na maa wax ci moom lu bari lu baree bari ndax am na ku ne ma fekk na ko ci barab ku tedd ki muy jàng si ndiidi am na ku ne ma bëgguma wax ci yëfi jàmbur xoola nañu wax rek wax dëgg yàlla xale yi nan la ñu mën a def ba ñuy ba enseignement yi éducation yi ñu dugal ci li Serigne Touba di wax njàngaleem Serigne Touba xale yi màggale waaye ay problème yi diw damm na kii ak tuuti ma tudd sax baat boo xam ne kenn waru ko tudd ci yéen nii baat xam nga man des fois Baye Fall laay doon laajal beneen benn question. waaw déedéet yow bàyyi leen ñu laaj lu leen neex bu kenn baaree kenn bul fàtte ne dañoo bàyyi seen liggéey ñëw fii bàyyi leen maa ngi ñoom rek waaw dama leen di satisfaire. ñaari question la am. waaw léegi dañu dégg nga ne bëgguñu élection. am ci jamono bi ñu ko tam. waaw lan ngay préconiser ñu def ko ñaari question bi mooy wax nga ne. ndax bu élection amee da ngay samp sa ndënd nekk candidat. sant moom mam ndënd de. samp non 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 non. noo koy def pour ñu loolu expression bi ngeen di waaw waaw. loolu laa bëggoon déedéet dama ne man damaa am plan boo xamante ni bii Mamadou dama am plan tati mojj ba ci yàgg ma yokk ci ñaar dem dama soppiwuma ko sax waaye dama ko yokk pour mu nekk ciseau waaw ma ne tati mojj waaye jéegom mojj waaw ñaari plan yooyu dama ko am maanaam ñett baax na juróom baax na léegi man xam nga du ma dem doon président de la république waaye doon candidat am na lu tax nga doon ko waaye du caa génne nag lii tax nga doon ko da nga koy daal di wax ci bi nga ko déclaré dama ne man bu ñu deful li may wax bu fekkee élection day am nañu nangu ma doon candidat est-ce que dinañ nangu nañu nangu laa wax de waaw waaye sampantewu ma ci ndënd ak a sempi waaw bàyyi ko mu yeggale ci dialogue bi laa wax lan ngay tënkoon parce que dañoo teg ñetti mbir. politique ak président Macky Sall ñu bokk loolu la ñu wax ne bu ñu ko defoon dinañu mën a bokk ci dialogue bi tey boo amoon loo xam di nga ko wax pour solution jàmm amat Sénégal lan lay doon ci ñu dialogue bi mënut a indi jàmm
déet bàyyi ko journaliste la teyu ko di bul fàtte ne teyu ko dialogue bi mënut a indi jàmm xam nga lu tax damaa jàpp ni dinañ fa nekk naan yàlla nee na yonent bi nee na Serigne Touba nee na góoma ni dinañ fa nekk di ko wax mbaa boobu habitué wuñ ko du dëgg te loolu boo nee jullit nga te doo njëkkee loolu la ngay def du sotti du jag wala xëyri yi loolu moom duma ci jóg jërëjëf Mbacke. waaw wax nga dañ ñëw bëgg a satisfaire waaye mën naa wax ne sax am nañu satisfaction ndax waxtaan bi am na solo loolu man nag damay dellu ci projet de société bi nga xam ne moom ngay proposé ñi nga xam ne mooy sénégalais yi muy Al Khadimiyyah Mbacke projet bi ndax yaakaar nga ne de benn ndax projet bi day doon projet boo xamante ne nii dafay nekk exclusivité ci ñi nga xam ne ñooy murit ñi ñi bokk ci yoonu murit boo xamante ne nii yeneen tarixa yi dinañ ci mën a gis seen bopp ndax ku wax projet de bëri nañ ciy bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen tarixa yi wàccee bokk ban démarche nga nar a am ci ñoom ba ñu mën a adopté loolu mais aussi tamit inconvénient wala sax barrière yi mu mën a am ci sénégalais yi ndaxte wax nga ko léegi dañoo am benn système colonial bu fi nekk yàgg na lan mooy doon pexe bi ko fiy jëlee pour projet boobu mën a am ndaxte comme ni nga ko expliqué ci njëlbeen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna nguuram ñu bëri contesté nañ ko te ba am na ay baxal yu bëri juróot bu ñu jëlee modèle njaboot gi dafa gën a booloo dañoo gën a nekk benn te musul am benn coow lan mooy doon pexe bi dëgg waaw xam nga léegi wax nga lu am solo gis nga Serigne Touba moom rassembleur la gis nga li ñuy wax tarixa murid tarixa tijaan tarixa xaadiriya nangam ak nangam Serigne Touba pour wane ne rassembleur la moo tax deuxième exil bi gànnaar bi ko yonent bi di indil al wirdul maxuus wird yëpp a ca nekk comprendre wird yëpp ca nekk waaw fi ñu toll almaxuus boo ko kii rek boo ko wirdee rek wird nga wirdu murid wird nga wirdu tijaan bu xaadir wird yëpp chazali yëpp loolu moo tax fi ñu toll nii comme li ma junjoon ci benn collégial boo xamante ni bii loolu maanaam këru diine bu nekk xalifa ba kilifa ga day yabal ko ci représenté comprendre waaw bu ko defee ñu car mbat maanaam li réalisme africain document bi ñëpp am ko ku nekk joxe ci sa xalaat maanaam loolu bi li ñu ci jublu mooy maddalil husna wa maddali zayat la ko tedd ki wax man di yaqulu haka xabla maddiyat maanaam yàlla li mu jox ñi mu élire ñëpp wax muy le secret de ses noms li ko tàmbalee Allah ba sabuur waaye nag Serigne Touba nee na plus ba daf ko jox maddali zayat man moom lay interpréter al mu'ti moom lay firi al mu'ti le donateur léegi bu fekkente ni pare nañ ci biñ ci paree ñii fi nekk fekkee ñoo fi nekk ba tey wala ñeneen dañ leen koy proposer parce que lii warut a doon luy yàgg luy dem xaar ay élection wala déedéet lu ñu war a préparer la teel ko proposer bu ñu nangoo li ma wax léegi référendum bu ñu ko nangoo te bàyyi élection yi dàq ko def référendum parce que ñun changement yi ñu bëgg daal lu bari moo war a changer ci réew mi waaw dañoo war a gëm suñu bopp waaw loolu Bougane di wax naan gëm boppam déedéet dañuy waxin la sax ci moom waaye Bougane moom Serigne Touba la gëm waaw gis nga fi ñu toll nii te itam gis nga kii di Macky dégg naa ko mu tudd projet de société Serigne Touba ma déglu fa fii dégg naa mu prononce ko ci làmmiñ kii di Idriss Seck dégg naa muy wax yi ay bayit waaw waaw Mamadou ñaa ngi di ma dégg xam na ni li may wax dégg nga nee naa leen Sonko wax nañ ma ni day jàng Hisnul Abraar suba ngoon man duñu ma wax kenn kuy wax waxi ku tedd ki te du ma la respecté innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati man yu ñaaw yi damay fexe nuñ ko rafetale loolu ku tedd ki di wax boromam naan ko samay sayyi'aat na nga ko def muy ay hasanaat boppam taxul muy wax ñun ñoo tax muy wax buy wax naa astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min zamiri wa min fikri wa min kalimi ñun ñoo tax muy wax waaw soowee nanu nu ne bu nu bëggut a sowee nag bu nu bëggut a sowee jaanam wàcc na ku tedd ki sowee nanu nu ne te bul tëb rek la xadd fàkk kabala dafa njëkkee shafa saqima nafal alima xaadal xadima illa najay
soog ni xadd fakka kabla xadd fa fadla fa duru walla wana fu jeex complexe bi nañ ko jël teg ko fële loolu la nañ ko jël teg ko fële jàng nasaraan làng la rek al ilmu nuurun le savoir est une lumière waaw man nga mën na jaar par la science mën na ñëw direct mubasharatan man ku nekk man bu ma waxee ñu defen damaa jàng te jàngu ma xii la wala xaar savoir mais li mbubb la rek doyul nan la mel mooy discernement mbub mi dafa wax wala dafa ñuul wala dafa bleu waaye dañuy defe nañ ne problème am na wallahi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom laay jël seede bu ñu defee ne problème am na problème amagul mooy ñu ni ma li nga bëgg du fi musa am bu boobaa fu bëgg problème dina doyal wasalaam waaw non non bàyyi leen rek man maa ngi soog a chauffé bi waaw waaye xam nga message bi moom maa ngi ko jëmale ca parents ya ak kilifay parents ya nee naa la famille bu nekk ci Sénégal rek am nga kilifa ak diine kilifa ak diine yi nañu wax ak parents yi wax ak xale yi à partir de la maison mais banditisme nag yàgg na fi ci àdduna bi mën a yàq alxayru wa shar lu baax ak lu baaxul dafay yàgg ni fi guddeeg bëccëg yàgg waaw ak lu tàng ak lu sedd maanaam lenn lu nekk am na contraire lu tax yàlla di bind àjjana bind sawara lu tax muy bind la araaf nga xam ne du àjjana du sawara bu biyee mu ne nox bu biyee mu ne war ah ñun ñett lañu kenn ki day dem àjjana kenn ki du dem àjjana du dem sawara ki ci des day dem sawara waaw léegi nag ku tedd ki ni li kulli man biya ta'allaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja nan ko wuyu comme ku ko wuyu mucc bu ëllëgee bu fekkoon ay njaaxum rek ci nga nekkoon bu ñeekee malaayika bu ñeekee Serigne Touba la yaakaaroon mucc na waaye ñu am ko ci réew mi du tee ku amul sëriñ ba baax na mi ngi dara jaam ak yëpp waaye kii da cee bokkul jutta bi mufradin lanaa faaxal jumal xutta lanaa mu jëla jëy seen wa amal bokkul fenn ci benn rang bu ñu tegoon pouvoir am dara jaar ñi yàlla jox dara ji ñëpp ñu boole leen teg ci balance mu wat leen kon bokku ci il est distingué ñu am ko ci sunu réew mi di dugg ci caaxaan yii am jàppal bàyyil nangam ak ci nangam waaye waxoon naa leen bayit bi mu wax léegi parce que loolu mi ngi jógee ci tubaab yi shattaana ma bayna lazi xad hazu waaw loolu lañ ciy nekk de parce que pouvoir bi Iblis moo ko coiffé maanaam pouvoir colonial Iblis a ko coiffé waaw ni nga ko bëggee rek ak ni nga koy nan nga koy réussir amul loolu yéen bokk balewuñ ci yàlla te lillahi mulku samawati wal ard ku ko fi am moo la ko jox moo ko joxoon Souleymane jox ko moo ko joxoon Daoud baayam ñu cumuler ñaari pouvoir spirituellement temporellement fii nag bu ñu xefee foofu lañ jëm fii bu ñu xefee ñoom nguur gi dana koy jël ba noppi annulé ko duutu exister indi nguur bu bees tàq duutu nga boo xam ne du doon nguur liggéey lay doon liggéey waaw chef d'état bi sax mën na tudd la gardien wala waaw mën na tudd la gardien mën na tudd alxadim le serviteur nangam ak nangam waaye président nangam pour asaaw yi moom président yi moom kuréel bu nekk am na président moom du tuuru dara xanaa bu Macky président de la république waaye turu président moom kuréel boo gis rek am na président xale yi étudiants yi mais étudiants yi maa ngi leen di sant surtout mouvement bi nga xam ne Mamadou ñoom Ali ak ñoom Sidi ñoo ko jiite parce que wax nañ ma loo xam ni dal na sama xel ci étudiants yi waaw ñoom fas yéene nañu rencontrer étudiants yi ci Sénégal yëpp ci vacances yi waaw pour ñu xool violence nan la mën a génnee ci université yi loolu Mamadou xam nga lu kii maa ne la loolu benn étudiant daaw ko xalaat ñëw nañ fi ba wax ceeb déet bul tëj déet da nga naan may leen ma wax man bëgguma tëj